waaw jërëjëf sëriñ bi ñu ngi siyaar ñëpp ci bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Abdou Lahad Mbacké bis bi mu feeñoo jamono te sëriñ bi waxoon ca waxam yu rëy ya digal mag ñëpp ñu ñaanal ko ne gan gi dama am ci yoom yaakaar bis boobu ba mu feeñoo woon jamono nag moom saa yu dellusee di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kor yi ñu ànd ak xalifaam bi fi nekk sëriñ Sidi Mbacké di ko fàttaliku di ko ci ñaanal di fàttaliku ay jikkoom loolu moo waral moom sëriñ Sidi moom nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdou Lahad sos commission bi di commission culturelle li mu si jublu mooy Cheikh Abdou Lahad ku ne xam na ko ni mu doon dunde xam-xam ak di ko dundal ak di ko yaatal di jàngale njàngaleem Sëriñ Tuubaa te boolewu ci dara moom nag mu xam ne kooku ku ñàkki caaxaan la kon ay waxam ak i mbiram lépp dañ ko war a teg ci siraatal mustaqim dara waru ci jàdd moo tax mu ne commission bi nañ ma saytul lépp lu ñuy jàngale ci mbirum Sëriñ Abdou Lahad ba lépp nuru ak jëmmam ja loolu moo war commission bi ay liggéeyam yaatu na saa yu weeru teroo rek commencé nañ di gëstu mag ñi nga xam ne ñoo dundoon ak moom moo fekk jamonoom xam ay liggéeyam xam ay taxawaayam ñu taadaan ci ñoom ay seede yu am solo yoo xam ne danañ ñu ko jox loole nag ci lañ sukkandiku ba fii ñu nekk tey barab bi di baasu exposition bi at mu jot ñu am la ko fii ci buntu kër Sëriñ Abdou Lahad ngir gën cee yaatal njàngalem Sëriñ Tuubaa njàngalem Yonent sallallahu alayhi wasallam waaye njàngalem Cheikh Abdou Lahad Mbacké ndax moom Cheikh Abdou Lahad yàlla da koo defaloon danaawul waxe mukk ci bakkanam la yoon suñu borom wax ne yonent bi maa yantiqu anil hawa yonent bi di wax ci bànneexam mukk li muy wax lu na ci dëgg la koy teg ci alxuraan la koy teg Cheikh Abdou Lahad Mbacké foofu la nekkoon ndax danaan wax ne man Abdou Lahad yi muy wax mukk Abdou Lahad nee na man Sëriñ Tuubaa nee rek laa leen di wax Sëriñ Tuubaa nee na saa yoo ko waxee nee nga yàlla nee nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo tax ay waxam ba mu kere bu nekk xalifa ba ni mu wàccee liggéey discours bi mu mës a def bind nañ ko murid yi mokkal nañ ko firi nañ ko ci langue yu bëree bëri ba nit ñi di ko jariñoo ndax xam li nga xam ne fees na ko ci ay njariñ loolu moo tax ci jamonoom ba mu saan ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu lépp lu waay doon def ka ca marché baag ka ca hôpital baag ka ca safar ba ci yoon waag ñëpp dañ naan tekk diglu discours am ndax xam nañ ne njariñ dana ci juddoo moo xam nga di murit moo xam nga di jullit moo xam sax ngay leneen doob murit doob jullit ngay ab Sénégal rek bu ne ci réew mi te dégg li muy wax da nga taxaw diglu Sëriñ Abdou Lahad ndax njariñu àddina dana ci nekk njariñ àllaaxira dana ci jógee loolu moo waral nag yooyu yi nga xam ne ñu ngi ko dajale ci kilifa yi nga xam ne ñu dund ak moom ak wax boppam yi ñu indi ko fii ngir mag ñi fàttalikoo ci wante ndaw ñi itam ñëw jàng ci loolu moo tax fii di base exposition boo ñëwee ko tàmbalee ci ak ganeem jamono ba ci njàng alxuraanam njàng xam-xamam ba ci ab yaram ci kanamu Cheikh Ahmadou Moustapha ci kanamu Cheikh Ahmadou Fadel ba ni mu nekk yore xilaafa gi lépp da nga ko ci fekk ci biir nga xam ne kon loolu dafa résumé dunduk Sëriñ Abdou Lahad lépp nga xam ne damay wax ne jamono mënut a indeeti loo xam ne Sëriñ Abdou Lahad adduwu ci woon wala mu jëf ca moo tax sa événement amee rek mu bachar da ngay daal di jëli Sëriñ Abdou Lahad waaw dañuy daal di jël Sëriñ Abdou Lahad leen lu mu ci mësoon a wax wala lu mu ci mësoon a jëf loola bu ñu ko toppee dafa daal di régler solution yooyu ndax moo tax mësoon na koo wax si bu taraxee gii mës nañoo bind benn discours am andil ko mën na leen de war nañu ko fonk bu baax ndax dañuy àgg ci jamono joo xam ne lépp nu lijjanti balaa lijjanti ko dañ cee dellu si waaw loolu nag tey mu ñëw na boo ñëwee fii da nga fekk ay xikam mooy ay wax yu am solo yu tënku yoo xamante ne bi day tënku gàtt waaye day fees denn ak njariñ loolu yun la ci waxal rek day daal da nga ko daal di mën a jariñoo table yi fi yëpp moom la nga xam ne comme masalan moo ñu joxe ay misaal rek li naan ndaw tëll jigu ko bu ne tëll rek na dagat ci mooy ndaw fees jigu ko li baax mooy boo nee dee ndaw te nekk ak say kilifa nga yem ci seen i loxo loolu mooy tax ñu lay ñaala nga di fi yàgg di wér mais boo ñëwee bëgg a dox seen kanam boo tul dana am lu la baare loolu kon ndaw da koy daal di mën a jariñoo fi saasa waaw li mu daan wax itam ci li nga xam ne mooy boole yoon yi daan wax ne ñett ñoo mel nee na diw murid la diw tijaan diw xaadir la mi ngi mel ne ñett ñu bokk ndey ak baay kii xees kii ñuul kii xeereer kenn bu caa tam morom ji ne daa yëwut ay mën a fexe ba ñu tam ci kenn ci tamaale wuñ ko kon loolu mooy nga di murid bëgg a xas tijaan yi wala nga di tijaan bëgg a xas murid yi wala nga di laayeen bëgg a xas murid ak tijaan nee na ku ko ci def yëwoo ndax yéen a bokk benn ndey te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nàmpal ñu ñëpp kon loolee nag moom la ñuy yeesalaat fii képp ku fi ñëw ak koo mën a doon boo ñëwee da ngay jariñu ci lii yaa xam nga di murid yaa xam nga di leneen ndax borom jamono bu dee wax ñëpp lay waxal moo tax Abdou Lahad bi mu nekkee jamono ñëpp dañu maase woon xam ne kii mooy borom jamono ba nga xam ne boo mësaan jëm si Tuubaa sax da ngay defarwaat xam ne yaa ngi fekki borom jamono loolu moom yàlla defaloon na ko ndax dafa nekkoon mu jaddit koo xam ne dafay ñëw yeesalaat li fi yonent yi indi woon yeesalaat li fi gaa yu baax yi indi woon loolu ci jamonoom la ko yàlla defee te ba léegi si loolu mooy dox
moo tax li mu fi jëf ci maanaa ci defar doomu aadama tabax nit ndax dañuy wax ne adduna même boo ko tabaxoon ba mu jàkk tabaxoo defaroon nit dana ñëw yàq ko nit dana moo tax yàlla ba mu fi bëggee wàccee sunu maam aadama malaaka yi ne ko ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa ndax da ngay def ci kaw suuf si koo xamante ne bii day yàq suuf si sunu borom na leen déedéet inni a'lamu maa laa ta'lamuun xam naa lu ngeen xamut man maa ko def muy sama xalifa ci kaw suuf kon doomu aadama mu ko defarut loo defar mën na ko yàq kon moo taxoon si Ibnu Lahad jomam jëpp mu jëmoon ko ci defar doomu aadama ba lépp lu yàq doomu aadama mu sori loog ko ba tax ndax xam nga doomu aadama dafa gaaw a fàtte te bànneex dafa mën a xëcc nit moo gën a gaaw a xëcc nit loolu moo tax li nga xam ne yàq doomu aadama muy ay tox ak ay sàngaraak ay tëgg sabar ak jaxasoo góor ak jigéen ak lépp suñu Ibnu Lahad fexewoon ba loolu moom mu jeex takk ci Tuubaa ndax li nga gisut mënoo cee tàbbi mais li nga gis nag tam rek nga tàbbi ci biir loolu moo tax Tuubaa gi macha allah waxuma la biir Tuubaa mais dañuy dem ba fu sëñ Tuubaa am ab seex wala ab taalibe wala ab doomam sanc fa sax dañuy wax ñu ngi fay tarli sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké di tarifa Tuubaa loolu mu nekk lu am solo dem nañ ba àddina jox ko dëgg ba tey ñu tàmbalee ko ci barab public yi foofu dem ci àddina bi wala ci kaar yi wala ci marché yi wala ci école yi fépp dañu fa aayee tux kon loolu sëñ Abdou Lahad yàlla mayoon na ko moom ndax fekkente ne la ngay def ci yàlla rek tax sa li ngay jëf maanaam du am frontière noonu mu ko defee ci doomu aadama yi noonu la taxee woon ci dëkk Sëñ Tuubaa bi ba pare sa yoonu murid yi muy Matlabul Fawzayni nga xam ne Sëñ Tuubaa du ko bind ñu tudd ko làkkaw Tuubaa lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bi ñu def ko fi wax na ko ca mu xam ne nag Sëñ Tuubaa lu mu wax loolu noppi la waaye nag fokk nit yi dox jëm ca mu jaare ci moom wala moo taxoon mu jël ko benn nafsi wa diini suma ahli wala walat ko tàmbalee jëme Sëñ Tuubaa ji li ko tàmbalee ci yoonam yi li ko tàmbalee ci njabootam gi li ko tàmbalee ci dëkkam bi nga xam ne Sëñ Tuubaa yàlla da koo dénk yàlla mu dugg ci biir ndénkaane loolee nag fas yéene loola mu jëm lu mu waxoon ci mbind rek bu fekkee gisaguñ ko woon mu taxawal ko lépp nag moo tax tey jii projet boo ci indi rek fekk na si Ibnu Lahad tàmbale woon na ko te def ko ay tracé nga xam ne da ngay ñëw rek fab saraakol sof si mu dem waaye benn projet bu ñu fi mën a taxawal bu yees boo xam ne si Ibnu Lahad maanaam taxawalu ko woon amut loolu moo tax gis nga yokku jumaa ji nga xam ne si Muntaxa mi ngi koy waaj a defaat yokku jumaa ji xam ne defaraat ko ba mu gën a murite ba mu gën a taaru ba mu gën a nuróog borom loolu sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee fekk sëñ Fallou Cheikh Amadou Moussa mi nga xam ne moo fondation yoon jumaa ji sëñ Fallou àggale ko dafa ñëw xam ne sëñ Tuubaa day yokk amul tànk yi gannaaw te du taxaw benn place day dem moo tax mu xool jumaa ji macha allah daal dina lii fi sama mag yi defoon du ma ko laal waaye nag naa ci yokkaat lu toll na li fi nekkoon ba ku julli seen jumaa ji julli sama yokk bi tey moo tax yokk jumaa ji am te amul fu mu yem léegi day dem rek moo tax si mun taxaa fas yéene ko yeesal nii ba demee ci université bi nga xam ne ci jàng mooy defar doomu aadama ba mu koy rëdd muy ay kilomètres booba moo na ko jariñoo def ko ay këram wala nangam wala mu bàyyi ko noo xam ne bu fi jógee sax ay doomam dañ koy mën a doon mais da koo def ci turi Sëñ Tuubaa xam ne doomu aadama li koy wuuteeg ba doomu bàyyi mu daanaka moom mooy di am xel ak jàng kon nag dañ leen war a former moo tax mu tawax ko fa bàyyi ko fa ba mu fiy jógee tàmbali na ko ba bu dee ñeenti xaaja benn ba moom nappi woon na bi Sëñ Saaliwu ñëwee sof ca ba xilaaf yi fi jaar yëpp ba Sëñ Muntaxaa ñëw nag àggale ko defar daaree kaamil ku defar fu ñu jàng war ngaa wut ay téere mu indi ay téere yoo xamante kenn dut am layu dama amuti téere yëmu fa mu traduire ko ba xam na ne Sëñ Tuubaa génn na fii Sénégal génn na ay wolof ak yooyu dafa war a dem ba fu adduna bépp làng bu ma doon dañ caa war a jàngale Sëñ Tuubaa wala moo taxoon mu ànd ak ku mel ne Sëñ Sam Mbaye ak waxee si bu tarax yeegi jox leen téere yi ñu di ko traduire ngir ñëpp mën cee jariñu ndax bu yemoon ci wolof bi rek dana bari ñoo xam ne duñu xam Sëñ Tuubaa duñu ci mën a jariñu te loolu kon boo liggéey dañ koy layoog moom kon loolu moo waral gis nga daaree kaamil gis nga Sëñ Muntaxaa kër xasida ga mu defaat fee ca kii bi mooy li ma la wax rek lépp lu ñu fi def rek fekk na si Abdou Lahad junjoon na ko loolu day daal di yombal mbir mi kon noonu la mel ci lépp nag tali yeeg ndox meeg lépp li nga xam ne Touba da koy soxla ci ay nit di ko soxla da ko daan jaral mu ñu jóge Touba ànd ak mbooloo mi dem ba fekki Senghor ne ko wàllu Touba lu ñëwati ci réew mi na génn waaw moom fu la jooju la amoon lu ñëwati rek da koy wax nag na wàllu Touba génn moo tax mu amoon fu la ju day na bi ñu ko masaan ñaanal da leen wax ñun amuñu ñaan guñ leen di ñaanal ci kaw ñaan ko Sëñ Tuubaa la ñu taxaw moom daal bu ngeen fàttee Tuubaa ñu fàtt leen bu ñu fàttee Tuubaa xamatuñu am ngeen déet fu Sëñ Lahad foofu na nekkoon te man discours boobu damaa neexal ngoo xamante ne bii ndax dafa xamoon boppam Sëñ Lahad daa xamoon boppam maanaam daa xamoon li muy peese mooy li Sëñ Tuubaa di peese moo tax dawu ko wayafal mukk
waaw li alxuraan da wax naan bu leen yàlla naan bu leen ma jëndee njëggu néew waaye moom dawul jaay Sëñ Tuubaa ci njëggu néew waaw moom dafa amoon fulla am fayda am caractère ba nga xam ne kenn mësu koo ñeme ku mësaan ñëw sax defe ne da nga ko mën nga ko xëpp alal ba kii ko day wax ne déedéet yoonu murid li ñuy bañ mooy tàllal loxo ku dul yàlla nga xam ne lépp lu ñu daan jëfandikoo rek dañ ko sukkandikoo ci murid yi laaj murid yi ñu jëf si Cheikh Abdou Lahad ci loolu la nekkoon ba léegi képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ci loolu ngay dox ba si Muntaxaa mi su bëggee indi tax université day woo murid yi ñu jaayante université 37 milliards Masaalikul Jinaan ay 25 milliards ku ne xam ne loolu njëmbat mu saxla mu meññ mu ñor loolu moo tax tey loolu mën a am kon daal fii saa yu màggal jotee ni la ñu koy defee noonu la ñuy wëree itam ci mboolem télé yeeg rajo yeeg fépp foo xamante ni mën nañ faa jàllale ay message ba ci site yi ngir jàllale fa message yi nga xam ne moo nekk fii bu ñu àgg ci bis bi nag ñu bokk ak ñëpp dund ko kon daal bis la boo xam ne bisub yeeslu la ci ak taalibe bisub yees la ak njaayante la ndax ku ne xam ne si Abdou Lahad dafa nekkoon koo xam ne li ñuy wax identité murid moom da koo resté da koo téye ba boo gisee jëmm ji rek da nga xam ne kii moom ab murid la loolu nag moo doon xëcc nit ñi bañ gën a sopp murid gën a sopp Sëñ Tuubaa ngir li nga sopp bëggoo ko daanaka doo ci mën a jariñu kon ñi ngi bàyyi loo xel ñëpp ñu gëstuwaat njàngalum ku mel ne Sëñ Abdou Lahad ak njabootu Sëñ Tuubaa ji ndax li ko dala ci ndawam ndax bàyyam dana am naa ci moom yaakaar mu ne sama yaakaar baay yi de sama bakkan bi jëralu ma ko su ma ko namee tas man bakkan bi na fi jóge may wax ne toujours nag ndaw lu ne boo faboon si def ko référence boo doo tas sa yaakaari baay rek jàmm na ñooy waaw alhamdulilah kon loolu moo doon aw doxinam moo tax bi ñu ko yilifee royukaay la bi mu yilifee royukaay la ndax ñeme na njaboot ñeme responsabilité ba kilifa yi da leen daan wax ne bu leen ma ñooru kenn ku ci nekk boo bekkee am nga xew-xew sax te waxoo ko da lay mere tey ñu bari dañuy daw seen responsabilité mais moom da leen daan xëcc waaw ku ñu saan tawat Sëñ Abdou Lahad jàpp ne moo koy faj mboolem kilifa yi ku ñu saan tawat Sëñ Abdou Lahad moo leen jël yóbbu la ci hôpital bi gën a baax ñu faj la ba nga wér nga dellu siwaat loolu moom xam naa ci bare ku ci faatu moo lay saraxal mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo ko jiitu woon seeni njaboot moo leen wutal ay kër andi leen ay soxna macha allah yor leen waaw doomi Sëñ Tuubaa yi fi nekkoon itam daa fekkoon ba xam li ñuy dundee lépp mu daal leen ko yóbbul waaw kooku daal sëñ bi boo ko dee jàngat daal wax dëgg yàlla képp ku nekk xalifa ci sa kër baay war ngaa dem xooli Sëñ Abdou Lahad nam noonu doxale loolu moo taxoon nag ñëpp nangul ko ndax nit ki boo ko yilifee wan na ko maa la yilif te nga wane ko ci jëf yilif ko day yomb waaye boo yilifoo nit ki te amuloo ko benn njariñ itam pour nga yilif ko day jafe moo taxoon Sëñ Abdou Lahad ñëpp respecté ko ñëpp bëgg ko ñëpp sopp ko lu masaan wax maanaam milliard koy laaj ci jamono yooyu nga xam ne booba réew mi daanaka dara newu fi état sax pour mu am milliard day jafe moom muy laaj milliard ak genn waaye nga def ko jumaa ji te ay fan la ko def daal ne milliard bi mat na ñuy joxe mooy leen arrêté loolu kenn mësu koo gis waaw kon loolu mooy ak doylu li ngay laaj matee nga yem fa bu ëllëgee nga laajaat leneen Sëñ Abdou Lahad foofu la nekkoon moom daal yàlla ñu ko yàlla fayal li ñuy wax mu jadi dëgg yeesalkat monsieur Sëñ Abdou Lahad dam noonu yeesal nag ba tey jii ñun murid yi ñoo ko war a gën a sàmm ba mu bañ a ràpp waaw li mu doon tere ci dëkk bi ñu fexe ba ñu bañ fee dellu si waaw kon daal ñu ngi taxawal foofu rek di yemane foofu di leen gërëm di leen sant bu baax ci li ngeen def yéen itam lu am solo ndax yaatal lu baax moo gën yaatal safaan kon yàlla na yàlla jàppale leen yàlla na yàlla yokk leen bu baax a baax ci barke sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatulah